xel kon sëñ Cheikh micro Khidma 28 lañ lay tàllal di la nuyu ci turu docteur Balla Mbacké Mboup mi nga xam ne seen dëkkaale la di seen mbokkum taalibe asalaamaaleykum Khidma 28 ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp. wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr wahdi siraatal mustaqimal kulli wajxal kasiran lay siaf naa xol. kon ñu ngi delluwaat suñu nuyoo tamit ginnaaw bi ñuy taree ay alxuraan bi ba noppi di gën a di nuyoowaat bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. am na laaj bu njëkk bi rek sëñ Cheikh moom mooy nga wax ñu sa jëmm ginnaaw bi ñu xamee ne kii addu mooy sëñ Cheikh Niang waaye ni nga càllaloo ci soxna su tedd si nga xam ne tey moo waral bokki Darou